ko xam nañu ko de neewoon na bu faloo mooma ceebu jën ñibbi si moom suñu géej gi suñu jën yi kenn du ko napp diñ jox ay jën yu bon léegi ay jën yu baax la sénégalais yi am gis ngeen affaire yi dañuy wàccee nii te fii Sénégal la du fenn nag barki Seydina Mohamed kon jaaraamaa jumaa ak Sonko ba ngeen faloo ba léegi réew maa ngi neex ndawal mooma sénégalais dañuy lekk ba doyal ndax kenn jaayatu suñu alal waaw noonu la demee géej gi kenn nappatu ko di yóbbu barki Seydina Mohamed kon jaaraamaa jumaa ak Sonko kon nag lii boo leen ko gisee patriote ngeen xam ne suñu président ngi liggéey bu am solo waaw di leen ko partagé nag sénégalais yi moom yéen a ngi gis seen bopp nag yéen a ngi gis seen bopp si réew mi de ndax instant yi moom kenn jëlu seen alal di ko yóbbu ay jën yu baax waaw suñu jeegi di togg ceebu jën penn mbay yu baax waaw boo leen joxe dépasse ñu am jën yu mag kon jaaraamaa jumaa ak Sonko lii nag suñu président moo ko waral ndax moo ñu téel suñu géej ba nga xam ne kenn ñëwul di ko napp di ko yóbbu si yeneen réew yi waaw balaa kenn di ko napp sénégalais yi jariñoo si kon nag jaaraamaa jumaa ak Sonko ñoo ngi leen di sant di leen gërëm naan seen liggéey rafet na ak kullu kuy patriote nag naan del partage vidéo yi maa leen bëgg yéen patriote yi am leen jàmm rek ñu am tëbaski ak jàmm tëbaski gaa ngi nii di jub si yàlla na tëbaski yi lépp saawan baawa